الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وذهابته ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina waa daairatu tawfiq sopp Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ñu ngi leen di nuyu nuyób l'islam bi nga xam ne Mawlana subhanahu wa taala moo nu ko boole mu di nuyób l'islam di nuyoo boo xam ne moom lan ñu tànnal ëllëg ca aljanna ñu ko di joxalante muy baat yoo xam ne dafay tegtale ci jàmm mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaye di balu jullit yépp ak di leen bal ak di ñaan Mawlana subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal waaye di ñaanal xalifatul aam li taifatil muridin Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom sàmm ko te dëgëral ko te kàttanal ko ba naal wi mu naalal Cheikhul Qadim suñu borom may ko kàttan ba mu àggale ko tam bokk ko mboolem taalib yépp ndax yàggam fi njariñu jullit ñépp la waaye it rawatina njariñal taalib yi ndax pas-pasam ci Serigne Touba te it kenn ku ne gis na sumbam yu rëy yi mu sëmbal yoonu murit waaye mën nañ ne sumbal ko mbooleem jullit yépp yàlla na ko àggale mbokk yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku mat a ñaanal suñu borom jàggal ko fi la ginnaaw loolu it ñuy rafetlu bu baax ànd ak waa daairatu tawfiq sunu ànd boo xam ne ànd nañ ko ak ñun ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu sàmmal ñu kóllëre googu ba lépp loo xamante ni digle suñu borom digle na ko ci mbokkum julit mu ànd ak mbokkam julitam te rafetal àndin wa la ci suñu borom Mawlana subhanahu wa digle la ci suñu borom Mawlana subhanahu wa taala digle yàlla nañ ci jot ñun ñëpp. ginnaaw ci loolu lu njëkk ñuy ñëw ci tomb bi dafay mel ni waa daayira bi nu demee siyaare sëriñ bi daf leen a jox ab leetar ñu ne woon nañ ko jàllale lu njëkk ñuy ñëw ci tomb bi. leetar bi mi ngi ko ubbee ci bismillahi arrahmani irrahim wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu aaya ji nga xam ne Mawlana subhanahu wa taala dafay wax ne na ngeen maase jàpp ci buumuk yàlla gi bañ da taqalikoo ndax ànd boo gis moo jur yërmande yàlla waaye taqalikoo boo gis dafay jur merum Mawlana subhanahu wa taala kon aaya ji leetar bi ñu ngi ko ubbee tudd turu yàlla waaye teg ci aaya ji nga xamante ni dafay wane tegtale jullit ji dafay war a ànd te loolu bu ñu teewloo dana feeñ ci biir waxtaan wi nga xam ne moom lañ ci fas yéene gaaral ci kàttanu Mawlana subhanahu wa taala ginnaaw ba mu ubbee bismillah di turu yàlla nga xam ne lu ñu miin la lu ñu tàmm la ci képp kuy tàmbaleb liggéey teg ci aaya suñu borom Mawlana subhanahu wa taala ji mi wax ne nañu maasee jàpp ci buumu yàlla gi te bañ a tàqalikoo mi ngi ne assalaamu aleykum wa rahmatullah di nuyoo ba nga xam ne moom la ñu tàmm ginnaaw ba mu nuyoo loolu nee na waa yéen nee na daairatu tawfiq sopp Serigne Fallou Mbacké Touba Daarul Minan maa ngi leen di nuyu lu bari te di leen sant bu baax ci seen taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw ngeen ko muy ci seen taxawaay bu rafet di leen xamal ne Serigne Moussa Mbaw ak soxna Maguette Waaj andi nañ seenub liggéey mu toll ci ñeen fukki junni moom lay wax ne ñeen fukki dirham muy ñeen fukki junni muy 200 000 may ñaan yàlla ngeen yàgg ko fee indi ñu yàgg ko wet te yàggu ñu fee fekk te sëriñ bi nangul ñu sunub liggéey te nangul leen seenub liggéey ci te defal ñu wér ak xéewal suñu aaju yépp faju àdduna ak àllaaxira te mooy li ab murit wala yittewoo muy faju aajo ci daraje Serigne Fallou mi tax ngeen di ko fi indi jërë ngeen jëfati wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon mooy leetar bi nga xam ne moo jóge ci Serigne ba te ngeen sàkk woon ñu jàllale ko mu mel ne xam naa tomb bi ñu fas yéene fàttalante dañ koy junj rek ndax mel ne waxtu yi jege na su ko defee suñu demee ci jullikaay ba ñëw mën a gaaral tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene faram fàcce ak mbokk yi ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala waaye tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee
dafay baat bu am solo kon su ko defee mën nañoo tënk ba dem ca jullikaay ba ñëw doog a àggale tomb bi. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk yi mu mel ne tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene faram fàcce ak mbokki jullit yi kemtulay kàttan ci kàttanu suñu borom Mawlana subhanahu wa taala. ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala bépp kàddu bu fi rot doon njariñ te it ñu jariñoo ko lépp lu ci rotit te doon njuumte ci matadik doomu aadama la. kon su ko defee tomb bi nga xamante ni jotaay bi mel na ne dana ko soxlawoo te it jamono yi soxlawoo na ko muy tomb bu yaatu bu ko defee moom lañ fas yéene faram fàcc ak mbokk yi muy benn baat boo xam ne ñu ngi koy rotale ci njàngalinu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waaye baat boo xam ne ëmb na lu bare bare te it lépp lu réglé wu lépp lu jaar ci aw yoon mi ngi jaare ci baat boobu. tomb biñ fas yéenee faram fàcce moo di as-sidq. mbokk yi as-sidq moo di dëggal. dëgg nag dafay jikko bu am solo ci dundu doomu adam. su ko defee niñ ko fas yéenee faram fàcce mooy dañ koy def ñaari tomb. suñu noppee laltaay benn laltaay ci diggante mbokkum julit ak mbokkum julitam seenu jëfalante, waaye ci diggante julit ak mbokkum julitam, waaye ci diggante ñaar ñu bokk ab liggéey wala ñaar ñu bokk la ñuy yëngoo kenn ku ca nekk nam war a jëflante ak mbokkum julitam. kon tomb bi nga xam ne jàpp nañ ne fii jamono toll soxla na ko, bu dee ci biir néegu sëy yi dana ko yitteel, su dee ci biir kër yi dana ko yitteel, su dee ci biir société yi dana ko yitteel, su dee ci barabu liggéeyukaay yi dana ko yitteel. ndax bii baat gàtt na lool waaye lu jag ci àddina bokk na ci ne ko jagal muy as-sidq muy dëgg. mbokk yi dëggu dafay jikko bu am solo ci nit ki. boo demee ci njàngale nu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bokkoon na ci ay saxaabaam kenn ku ne daana xool jikko ba nga melawoo ñu di la ko tudde di la ko dàkkantale. bokk na ci Aboubacar dégg nga, waaye gis ngeen jikko bi mu yore woon bañ koy mandargale as-siddiq te muy dëgg. ndax fii jamono toll li ëpp ci doomu aadama yi def boo xoolee ca suuf lan lay manqué muy dëgg moo ko dul lan. te mbokk yi dëgg lu mu la lu mu yàgg dafay neen ak suufeel. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko, wax nañu ko dëgg dafay jikko bu am solo ci dundu doomu aadama. moo tax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam jàngaloon ñi ne aleykum bi siddiq, maa ngi leen di dénk ngeen dëgg. bam ñu ko dénkee daf ñoo wax njariñ ya nekk ci dëgg. bi mu ne ñu aleykum bi siddiq fa inna siddiqi yahdi ila al birr. daan ne dëggu dafay xëcc nit ki jëme ko ci ak lan birr mooy ak mbaax. ne birr mooma di mbaax yahdi ila janna dafay xëcc nit ki jëme ko aljanna. kon bokk na ci dëgg rek dafay tax nit ki tabbi aljanna. muy lu am solo. aleykum bi siddiq fa inna siddiq yahdi ila al birr wa inna al birr yahdi ila al janna. waaye safaan ba di mooy kadib, mu wattu loolu ñu ko te muy kadib. ne iyyakum al kadib fa inna al kadib yahdi ila al fujur wa inna al fujur yahdi ila an nar. sallallahu alayhi wa sallam daan nañu wattandiku leen wax lu dul dëgg. suñ ne dëggu nag du yam ci wax rek, ab jëflante sax dañu cay xool dëgg. nit ki saa yoo jëflanteeg moom gis ne kii ku dëggu la, gis ne kii ku jubal la,
gis ne kii ku jaar yoon la da ngay xam ne kon ku mat a jëflante ngi noonu te muy dëgg ndax bam ne ñu wattandiku leen wax lu amut day xëcc nit ki di ko jëme lan xujur ci kàccoor dafay xëcc nit ki semi ko sawar wala iyaasu billahi taala te boo xasee ba màndargoo dëgg ñu bare bari dañu lay sopp te yàlla tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla dolli ngërëmam bokkoon na ci jikkoom mooy tomb bii ñuy waxtaane as-sidq ndax lan léeg-léeg nit dana la jubloo xas te fekk lam lay xase njariñ la ci yow ndax dañu wax ne daam benn waaye buy seetaan ab télé seen soxna waxtu seentu weer bi sëñ Abdoul Ahad génnee xamut sëñ Abdoul Ahad sax mu ne kii de ni mu lakkalee ndax suñ lijjantee ba ne weer wi feeñ na mu ne weer wi feeñut waaw weer des ko lijjanti kon kooka mi ngi xas te fekk xas bi muy xas kii ak tagg la ci moom ndax weer jàkk ba maanaam gis rek la nangu ba ñett ñu maanaam gis ko saxal ne gis nañu weer kon a weer du lu ñuy lijjanti kon benn tegtal ci ne nit bu dëggoo nit mën na koo jubloo ŋàññi jubloo xas te la mu nekk waaye ki am dégg-dégg dana xam ne xas woowu aw tagg la ndax lan melokaan wu mooy dëgg te ñu koy gis ci biir néegu sëy di ko gis ci palaasu liggéeyukaay di ko gis ci mboolem barab yoo xam ne ay nit dañu fay daje rawatina jumtukaay bu bees bi muy téléphone nga xam ne yi ci aju yëpp WhatsApp ak yi ci aju yëpp doomu aadama léeg-léeg daf cay wax loo xam ne aw nar la mu jàppe ko ay caaxaan te fekk mi ngi wax lu amut dem ba jagleel aw weer woo xam ne dañ naan weeru wax lu amut la ndax lan yàq teg jamono suñu duggee ci biir néegu sëy léeg-léeg nga gis kuy labat jigéen dafay nar ba jot ci jigéen ji waaye dañ naan lu aw nar takk dégg nga aw nar a koy tas mbokk bi soo amee pokos sooy labat jigéen ne ko pokos la am soo amee mbaarum seng sooy labat jigéen ne ko mbaarum seng la am sooy labat jigéen soo amee néegu ñax ne ko néegu ñax la am loolu dana la dimbale ci dëggu googu nga dëggu su dee dajee nga ku dëgg ku jaaru yoon dana la sëyal sëy bu jaaru yoon waaye léeg-léeg bu dee ci mbokki góor ñi lu ci bare suñu koy def lan moo koy lal muy lu du dëkk am na itaas am na ñaari kër ci birab sàngam birab bu kawe ci lay liggéey te fekk mën na am sax amut liggéey bu dëgër te mbokk mi lii la yàlla def bu ko xeeb lii la yàlla cërale loolu mooy sëb cër ndax cërut nit lu way bëgg-bëgg ba kon li nga nekk loo mën a doon ak loo mën a nekk da nga cay am personnalité ci ne lii laa doon bañ koo bañ loolu mooy dëgg soo ko defee da ngay mujj yàgg da ngay saf ñu baree bari mooy ñu baree bari da nga leen di neex ngir lan ngir sa jikko dafa jaar ci aw yoon dafa dëgg te dëgg googu da lay jàppale ci yu baree bari ndax li nga bëgg boo ko tegee ci aw yoon te mu di dëggu lu baree bari da la ca jàppale kon fii jamono toll tomb bu mat a leeral la ngir nit ñi tegaat seen tànk soo duggee ci biir kër yi rawatina soxna yi moodu yi téléphone yaa ngi fi bu njëkk moo tax mbokk yi baat li ñuy waxtaane wala boobu jikko yi ñuy waxtaane muy dëgg lu mat a nafar la lu mat a jàngat la lu mat a bàyyi xel te ñu seetlu jafe-jafe yi am yëpp soo ko dee xool la ci biir nga luñ boobu li ci ëpp dañuy laaj dëgg la suuf saa yu dëgg la ko nag jafe-jafe am léegi da ngay dugg ci biir kër yi sëy bu dee muy taal yoon day jafe ndax lan dañuy nekk dëgg da ngay gis ñuy jëflante ci wàllu liggéey ak lor bi ci am lan moo tax dëgg lañ la topp saa yu dëgg dëgg rek ak réew dafay am dañuy delluwaat te yéen ñu xool ne dëgg mooy yi yàqal ci nit ki di ko jëmale aljanna saa yoo wàcce nag am nga ci beneen yoon mooy yow sawar yàlla musul te loolu mooy jëme nit ki ci sa femme kon mbokk yi muy góor muy jigéen muy mag
muy ndaw kenn ku ci nekk ëpp ci produit bu mat a jikkoo muy dëkk ndax dana la dimbale ci sa dund mën a ñëw lool mën a jaar ci aw yoon lool bu ko defee da nga bëgg sa diggante ak sa borom yàlla suñu borom Mawlana subhanahu wa taala dafa ci jàppale su ko defee nag jikko yi nit ki mën na koo jàngate ci ñett wala boo mën naa doxal ci ñett ngir mu doon dëkk saa yu bëggee daal mën naa wax lu ënt saa yu bëggee daal taxee ca lool mën na ko yóbbu ci wax lu ënt nit saa yu bëggee daal taxee ca lool mën na ko yóbbu wax lu ënt kon alal ji ñu xiir jëm ci li ëpp ci doomu aadama yi mooy tax di wax lu ënt te wax lu ëpp loolu ñu ko xeeb ëllëg mën nañu yóbbu safaan te alal ji pañetum addina la lu ci nit mën a am lu mu bari fii nga koy wàcc bi suul la yóbbu ci boo xoolee ji laaj xool ñeneen ñi fi jaarul ñëpp li ñuy yor ci alal te teewul ba ñu tollee ci sukkar fàtte nañ lépp alal loo ko bari soo dee fàtte ko soo dee fàtte ko kon dajale alal ji di ba tax ngay wax lu ëpp nit ki war na ko wattal diggante ak borom te yàlla moo koy ku baax kenn ku ne mën ngaa jàngat sa bopp ci xam baaxu yàlla Mawlana subhanahu wa taala ndax doomu aadama dafa lënt doomu aadama yàlla képp mooy ko xam lënt boobu lënt yàlla di jëflante moom ci ak ñeewante ci ak mbaax ci ak yërmande doomu aadama war naa xoolaat boromam ba ñuy génnee ci ak kàddoom muy doon loo xam ne dégg lay doon kenn ku nekk am ko lu wét def ko sa diggante sa borom te inna Allaha aliimun bi zaati suduur Mawlana subhanahu wa taala nee na lii ci dënn yi xam na koo xam ne xalaat ba ngay xalaat xam na ko la ci sax te lépp xam na kon kooku looy def bu bàyyi dafa dafa neex mbokk yi nañuy bàyyi xel yàlla ci suñu wax te duñ dëkk nañuy bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala ci suñuy jëf mu doon dëkk jikko bu am solo ku ko mel ne noppal fii ci àddina noppal fii ci àllaxira day gis jigéen ñi ñuy tuddee ay wujj ci biir kër bu njëkk ba léegi sax dañuy góobloo def benn paa am na ci ñoo xam ne seeni borom kër def leen daan tere am natt yii ñu natt bi leen ko seen borom kër di tere ñàkk dëggu day feeñ foofu ñàkk dëggu day feeñ foofu dañoo fexe ba natt bi ñu wutal ko weneen tur wu bokk na natt lu ma lay dal mais wax ne ko dëggu dañoo ñi jigéen ñi waaye des nañu ci góor ñi ñàkk dëggu bi ñu wutalee weneen tur natt boobu ñu ko tuddee garab mais day laaj si natt bi ñu ngi naan tey la garab la su ko defee jigéen ñi complot lañ seen biir ba xam ne garab ba mooy natt ba saa yu ne garab ga rek kenn ku ci nekk dana dajale la ñuy dajale bu ñu xamee bis ba dégg kenn koy téye ci ñoom ñett soxna yi ci biir kër gi seen borom kër mën na ko kenn wala ci añukaay mu laaj la garab bi te du xam ban mooy garab bi def nañ ko ay at di ko def ay at ba mujj mu xam loola bàyyi ci biir kon ñàkk dëggu feeñ na foofu ci mbokk jigéen ñi li la nit ki di tere tamit noonu sa tur tënkale ci juróom tànkam yi ci nga mën a amee aljanna loolu mbokk yi duñ ko xeeb borom kër loo loolu la sant parce que def nañ ko ba jëlee ko lool ndax loola te la yërmande yàlla nekk te la seen mucc nekk ak nag alaxira waaye sa doom yi nga yaakaar te am bëgg ci ñoom jëflante bëgg ci ñoom tekki ak nag alaxira loolu moo leen koy may muy topp ba ngay topp sa ndigal borom ba ci dëkk bañ na ko ba yàlla ni bi ñuy liggéey yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ne lépp lu ngeen lépp lu neex yàlla topp leen te seen borom kër ba mu des lu naka yàlla te mooy ak dëgg lépp loo xam ne dëgg la yàlla la topp ci sa borom kër waaye lépp loo xam ne nag lu yàlla bañ la buñ ko topp kenn la taa'ata li ma'ruufi ci ma'siyatil xaaliq mbokk yi aw naar bañ ci topp kenn léeg-léeg nga faral di ko xam ne ma ñëw di góor ñi
su diw ñëwee ne ko dama génn da fekk muy béykat loolu buñ ca topp ko ndax la aw naar buñ ca topp kenn ndax la taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq amaa nag loo mën a jëflante ba wax ne dëgg wala mu jaral la nga génn boo ko bañ laa gis ngir ko bañ laa laaj ba wax lu dëgg dañ ko bàyyi xel léeg-léeg nga dégg ne juumte bu rëy ne lu neex sa borom kër rek neex na yàlla déedéet te na kaw la neex yàlla kon aw naar buñ ca topp borom kër moo tax su fekkee ne yàlla dafa tollal borom kër boo xam ne yàlla xam ne day naan rek di tegale kooku waxtaanee ko ba naar yooyu dañ la fi bàyyi te li tax naa ko mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne saa yu nekk naa rek Sëriñ Tuubaa nettali ñu ko ci jiw na gis naar woowu naan moo tax tey li gën a gaaw ci la bokk dafay bëtt dem aras ne ana kii batul fulaan yàlla man may sëriñ diw sàngam jiw ma fenn léegi ma koy fekk yàlla ko rëbb suñu borom subhanahu wa taala rëbb nee na dañ koy bindal lu toll juróom-ñett fukki junni ci ay yowteef dégg mbokk yi lu gën a bon fenn gisuñu te dëgg jikko bu mat a bàyyi xel moo xam da nga nekk ci biir néeg di sëy du métti yaa la ci dëgg léeg-léeg nga gis koo xamante ni la kër ga dina xari lépp ci moom la amee tey gis koo xam ne dafay dem ci ak maama mi ngi ci biir kër di sëy ci wul jëm mën naa am yoo ne dañ koo gën a tay ji wala boog dañ koo gën a mokk xooj mu dem ci maamam ne ko dañu maa liggéey wala boog dañu maa féewale sama borom kër te fekk loola dara amu ci waaye ma ngay wax la baat boo xam ne du dëgg loolee muy wax maamam bu fekkee moom itam maanaam dëgg de ci ñoom mu jëflanteeg moom ci ay nit wala mu jëflanteeg moom ci ay saafara te fekk mu dul dara mu dem jëfandikoo loola borom kër wàññeeku topp te loolu lépp la ko dal mooy ñàkk dëgg léegi gis borom kër yu bare dañuy doxalante lu ak tey ci ñoom ndax la dëgg daf ko lël day am ñoo xam ne ci biir soxna yi dañoo jëflante moom boo xam ne doomu aadama yi doomu aadama rek la léeg-léeg dañuy def lu seen kër yi dugal leen ca nattoo di leen ca teg loo xamante ni nekkul ci ñoom di leen dëkkale boo xam ne dëkkuñu ba te fekk yow la ko dal mooy day am lu la ci biir moom du dëkk am na ku jaar ca suuf laal kàddu yi du déglu ba loola di jaar di ab jafe-jafe boo xam ne day xëy ci biir kër yi te bu fekkoon ne dañoo dugg ci biir kër ñëpp dëgg ci wax ñëpp dëgg ci jëf ñëpp dëgg ci ab jëflante dafay mel ni dund gi dafay yeex moo xam ci looy jënd léegi ak ñàkk dëgg la cay kay moo xam ci looy jaay léegi ñàkk dëgg la ñuy fay day gis koo xam ne la muy jaay am na ay sikk yu bare mun na ko sikk yooyu yëpp lan ngir kopparu bati ngir bëgg a jot ca loola wala mu am ay bëgg na ko sikk yi nekk lépp ngir bëgg a jot ca loola te am na su fekkee loo war a jot soo waxul dëgg jot ndax nit ki li ko yàlla war a jox kenn lu mu tëddee ba xañ ko loola kon dëggu ak yow rek la te wax naa léegi de bokk na ci li nga yóbbu nit ñi muy bañ a fekk àddina ñi alal kon mbokk yi nañu dellu si waat suñu xel ci suñu jëflante suñu diggante ak suñu borom yàlla tëbul dara tuub mbokk yi yàlla dara ubbi mbokk yi yàlla lu nit di jëflante ak mbokku jullitam moo koy ay def loolee dana leen dimbale ëllëg kanamu suñu borom la subhanahu wa taala booy teew fekk yow ku set becc nga ndax dëgg la kon nga te jëflante nga mbokk julli yëpp ci jëflante bu rafet bu jaaru yàlla dana la dimbale ba nga mën a set becc waaye bu dee foo jaar naan foo jaar taxal foo jaar lu la neex jëflante ak mbokk yi dafa ne bis penc bi taxaw yaa ngi nas sa bopp te bis boobu su fekkoon doomu aadama lañ ne moo ko lijjanti ñu ne naqare la lijjanti waaye bis bu yàlla di lijjanti bis bu yàlla di lijjanti kenn ku ne war naa xool la du jëflante bopp ndax jëflante boobee ngay jëflante nit ëllëg lépp day feeñ day taxaw ci kanam suñu borom subhanahu wa taala ndax li ma tey am lii rek da ngay mën a ñu fu la neex jaar dégg nga fii
alal mën na laa jaarale fu la neex war mën na laa jaarale fu la neex bëri pexe mën na laa jaarale fu la neex nga jàll waaye kenn suñu borom subhanahu wa taala pexe bu fa jàlle ni def bu képp ko fa jàlle ni kon mbokk yi jikko bu mat a sàmm ni ñu dëkk loo mën a teg xanaa boo mën a laal fii teg mu jàll ëllëg ma xiyam bokk na fi ndax kay lijjanti inna allaha alimun bi shati lépp la xam te lépp teewal la ci kanam da ngay def kon loolu bu feeñee ci suñu jëflante kër yi danañ ko dëgg danañ ko saxal ci dëgg borom kër yi danañ sax ci dëgg ci lépp lu ñuy jëflante ci biir soxla léeg-léeg nga gis borom kër boo xam ne mooy jàkkaar naa lu yàlla def kon nag bi nag te muy responsabilité boo xam ne loolee muy def dañ ko ko teeloo ngir mu tere ko njaboot bi mu daa koo def xoolal nga toog sa ji ëtt nit ñi la woo ngeen ne ko mën a ci jumaa te xew wala mu léegi ngay dugg ci oto yi gis nga nit ñi ngay woo ci téléphone dégg nga mu ne maa ngi ci biir jumaa ji fekk ngay ci biir oto dugg wala maa ngi nii yoon bi te fekk mu ngi ci biir kër ñu koy xew jàppale du la nar la réy te waxoon naa léegi ne Serigne Touba waxoon nañu nar li gën a gaaw a di ceeb ndax moom day bëgg xaalis rek bëggul fulaan waaye tamit diw te day waral rek yàlla te borom xam-xam yi dañuy wax ne lépp loo xam ne dañuy wax ne suñu borom def kii rek wala bàkkaar bu mag te mbokk yi jëflante bi nañ ciy laal dëkk sëy nañ ciy laal dëkk barab liggéeykaay mooy xam société yi moo xam barab yi léegi yëpp na kuy dëgg laal saa yi mu dëgg la nit ko dafay rafet waaye lu aw bu nar yàgg lu mu rafet ci suuf la kon dëgg mooy njëkk mbokk dëgg mooy mucc képp koo gis lu mu rafetal aw nar ba yëkkati ko lu mu gawe yàgg day mel ne loolu mu sa am kon mbokk nañuy jëflante ci dëgg suñu bëggee ñu yërmande yàlla waaye suñu bëggee jégalu suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ñuy jëf nañ ko jëf ci dëgg loolu moo ñu jàmmal fii moo ñu jàmmal it ñu jëm ëllëg ma xiyam su ko defee jëflante ko ba ñuy jëflante ci biir kër yi dama ñu ko léegi ci wàllu soxna yi ci wàllu borom kër yi moo xam it ba ci yow mi jiite ab société lu mu ci mën a doon ngir jëflante ak ña ngay jëflante ci dëgg mooy tax nga mucc te it wax naa ni ci ko bu noppale la am na jamono jii ñu mel ni toll nii ku dëgg danañ njëkk ci dafa naqari deret dafa tàng dafa nangam waaye kenn mënut a ba màcc ba jaar ci aw yoon bu njëkk ci ak foo mën a jaar gars yu baax yi fi nekk yëpp kenn ku ci nekk dafay dégg kàddu yoo xam ne dañu ca dal dee Serigne Touba bi ñu yaakaar dem nañ ba koy tuumal ne daa def dem nañ ba koy tuumal ne du nit ngir lan ngir nee na jooyal fi mu jooyal biram ci yàlla soo demee ci ñaari xaalu muy xaalu liyal kan bi abwaabi salatini تعوز كوابيس تغني كل معين أقالوا شبيعا ثم تغير الله ngir lan ngir dëkk fu mu dëkk diggante ak borom bàyyam wàcc na liggéey sëñ tey ba taxawu na bàyyam def na ëpp dañuy santaane ci am ñëw yëpp biñ taxaw a def waaye léegi ànd ak Modou Bamba mu ne ko maa ngi mu ne ko des Serigne Touba ci tegginam ci yaram ci dalam ci jaar yàlla ko suñu borom Mawlana subhanahu wa taala bañ a jéggi mbooloo bi tax mu ngi baax si mu ngi ba jege mbooloo bi ba ñuy jéggee mu ne ko maa ngi mu ne ko jege si mu ne maa ngi ba mu waxee ko ne ko dañoo bëggoon nag ki la fu wàllu wàcc la nga ànd ak ñun ñu dem ca buuba lakk yoon nga jaale ko sa wàllu yi te féete ko sa wàllu yi féetoo ngeen ma xamal ne dëgg rek solo si ñu nekk Serigne Touba dafa jël suñu tay ci taxaw bi nga taxaw suñu wàllu yi waaye ci nii ko taxaw ak dénkaan bii nga dénkaan fàttali nit ñi leer xamal leen ne leen bis bii alquran nee na la tasitu illa ba'dakum te ñëw bokk ci lu ñu toppee sallallahu alayhi wa sallam dem na kenn ku fi des jërëjëf waaye nag xoolal tontu ko sëñ Tuba tontu nga xam ne lu am solo daf def mii nii suuf mooy jël sama tànk yi di ko seet di ko dox jëm ci tuuti bëri ma ne ak yàlla yi dina gis allahu akbar mbokk yi ku gën dëgg ci
su doon suñu jamono yi ñu ne Seexuna Macky Sall daf ko woo ngir ne daa am lu mu soxla dafa yàkkamti féew ngeen ne leen ku may jegeel borom koom la borom alal la lu ma néew néew borom ci benn million sama la fa jël waaye naa ànd ak sama ngor na ànd ak dëkku na ànd ak fulla na ànd ak biiti ci xam ne suñu borom subhanahu wa taala am na lu tax mu sàkk te loolu nag li ëpp ci doomu aadama dañ koy fàtte te ku fàtte yàlla daf ko neex benn bëti ba nga tëdd saw ween yi rek wala sa tànk bi lu ci bopp dugg ci ngay bëgg a dee waaye gis nga sëñ Tuubaa dégg nga àndal ba toll ko sëñ tey moom xamal ko loolu yéen ñi nag ñee kii dafa dof ndax lan xoolal pouvoir bu mel nii xoolal occasion bu mel nii ngeen jege boobu alal bi dul jeex koo mu dul jeex fekk sëñ Tuubaa bëtam génn na lool sëñ Tuubaa bëtam génn na lool ni man dara lu xam-xam ak diine gën a moom lool te ñoo xam ne boo demee seen pare mooy pañeeku seytaane mooy ba nga xamante ni mooy pare seytaane waaw koo xam ne mbirum boppam sax li nan laa ko mën a jëlee sama mbir bi ko yooyee di bàyyi Mawlana subhanahu wa taala allah ta mbokk yi dëgg ñi xam yàlla te yàlla dimbale leen ñu xam ne am dëgg ñi ku yàlla dimbale ñi waaye moo xam ne ku ko topp ñan ñëw ñu Cheikh Xadim kon dëgg du la xam daal waaye su fekkoon ne nangu na tubaab boobu nangu na am boobu nangu na loola wax dëgg yi mu amoon na ko am lépp luy ko waay lépp luy yàlla gërëm lépp luy tedd lépp luy lu baax àddina ak àllaaxira li ngi loxo lan moo ko may dëgg kon mbokk yi nañu wàlli yàlla maanaam koy wàlli yàlla sa dëkk la tëgg te Tuubaa gi fi la tëgg yi wulle sëñ Tuubaa jàngal nañu yoon ñu war ñaa ko def su fekkoon ne toog na loola waa ndax lii mu am dana am waaye ñu bëri seytaane day nekk ay nit di sërax suñu kanam ba li teew rek lañu gis alal ji mën a am teew bu ñu mën a naar ba jot danañ ko naan fàtte nag lu tuut dana ñëw nga tëdd ci pax mu sew te xóot ñu wax ci dugal basel foofu am na ku fay ñëw dana laaj la nga léegi dërëm bu ne par dërëm bu ne soo jógee ma xam ne la waaye fii ci bàmmeel bi ñu la suul lépp loo fi yóbbaale woon dana la fa fekk kon mbokk yi jëflante bi nañ koy laal ci dëkk wax nañ koy laal ci dëkk suñu bëggee yërmande suñu borom subhanahu wa taala waaye li ma waxoon rek mooy pouvoir dana tax nit ñi lu ne mu mën a yëkkati loxoom lu ne mu mën caa teew lu ne mu mën koo wax te fekk dara lelu ko ci ak dëkk bis dana ñëw nga rëcc loolu ca mën a am jur te suñu référence mooy Cheikhul Khadim yi te wax naa ne léegi lépp lu yàlla lépp lu baax yàlla teg nga ko ci loxo te pouvoir teewal na ci kanam mu ne ko lépp ci dégmal yàlla moom dégmal rëmmut yàlla moom dégmal nelawut yàlla moom dégmal mooy faj aajo képp koo joxe sa aajo waaye léegi doo ko fay wàccee nag dem ca keneen di ko joxe sa aajo dëpp moo tax lu maa def yàlla alquran li ñuy yaatu yaatu borom xel yee lay waxat te sama xel bii dëggaloo ko rek li teew rek ngay gis kon mbokk yi dëggu am na solo ci ab jëflante dëggu am na solo ci wax waaye dëgg am na solo ci mbooleem société yi àddina bépp lan mooy tax mu ñëw mu dëgg rek te it bu dee ci wàllu ñoom ñoo ko war a tàmbale jam maanaam nampatal ko ñu bari nampatal boobu ñu koy nampatal ñu bari bañ dëgg loolu mooy tax dëgg sax dëgg sax waaye li tax léegi dëgg tubaab ko mooy kër goo dugg waaye ji waa yar waaye ji waa teg ci yoon waa baax maanaam dëkk moom mu doxal ko ci biir kër gi moo koy njëkk a ñàkk toog ci boolu añukaay bi di añ sa njaboot wër na sa téléphone sonné nit wala leen maa ngi lay xaaral di leen sànq ngeen ko maa ngi ko am la sa doom su bool bépp jàngal nañu wax lu bëri te xamoo ko ndax nag duñ ko jàppee dara duñ ko jàppee dara dañ na daa foog ne sama baay ba dara amee nii la doxalee kon man ma doxalee ni bëggee nii rek lay def waaye su fekkee ne yaa ngi jëflante dëgg ci yoon loolu day jiw te yàlla moom la cee feeñ wala ñëw tëj téléphone wala nga ñëw tëj weer bi ku tëj weer bi maa ko tëj yaay wala maa ko tëj baay aw góor ak sax tey jëf ndax dëgg nga wax tey du ma la dóor ndax lan da ngaa wax dëgg moo tax kooku yaa ngi koy jiwal dëgg ci moom lu am solo la waaye wàllu yu bëri
boo yàqoon dara tey jii ñu laaj kan moo ko yàq nga demal bi ñu mën ko léegi kooku wax dëgg su waxee dëgg dañu koy dóor moo tax su waxee dëgg dañu koy dóor te ko ne ab yar la ragal comme ab yar la ragal su ko ab yar la ragal su ma waxee dëgg ñu dóor kon nag damay nar ba génn ci kon damay nar ba génn ci yar bu am solo la muy fexe ba yar ko nekk ci dëgg saa yoo ko yaree ci dëgg rek noppal nga sa bopp lii boo fi jógee sa kër yëpp ci yoon lay jaar ndax lan yar nga sa njaboot ci dëgg su dee borom kër loolu moo war a doon yitteem loolu moo war a doon yitteem na fexe moom ci boppam mu dëgg su dëggee bañ xam ne dëggu na mu yar njaboot ji ko yàlla jéggi ci dëgg ndax ëllëg yomal xiyam kenn ku ne yàlla def la dénk te lëm la dénk dana la laaj nan nga ko doon sàmmee kon kenn ku ci nekk ci ñu ko sàmmul kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyah waaye borom bi subhanahu wa taala wax ni it yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara te bokk la ci fegal nit ci sawara fexe ba jëmbat ci moom dëgg saa yoo jëmbatee ci moom dëgg rek ubbi ko ko ndax waxoon naa ne yonent bi nee na aleykum bi sidq fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al janna kon yoonu àjjana dëgg yoonu àjjana sallallahu alayhi wa sallam nee na dëggu leen maa ngi dénk ngeen dëgg ndax da leen a xacce jëme leen ci ak njub ci ak mbaax réew waaye daa koogee xacc ne leen def jëme leen àjjana kon dëgg yoonu àjjana saa yoo ñëwee sa njaboot wombat nga leen jëme leen ci yoonu àjjana te loolu dara borom bi digal tegalal sa bopp sawara waaye tegalale ko ñoom ñi la yàlla dégg te ñooñu jënd jiitu ci njaboot ci nekk suñuy ron ci liggéey te loolu li mën a amee nag mooy wàllu bi la dëkk te xam waaye kay yu bari bari li tax dëgg la dafay jaar yoon lu jaar yoon mooy ñàkk dëgg moo koy laal léeg-léeg ci biir wujj yi sax da ngay gis koo xam ne day dem bàyyi yàlla doom day dem bàyyi yàlla doom waaye ñàkk dëgg day feeñ foofu ñàkk dëgg day feeñ foofu ndax mën naa am bu daw sa doom lépp foofu mën a dugg wala lépp lu koy mën a gaañ da ngay daal di jëflante ba indi ko ci loolu waaye bu ñu la déggee loolu yaa ko da ngay sarawul rek kon mbokk yi dëgg dafa yaatu ci tey société bi war nañ ko jàngat bu baax a baax ci mboolem jëflante yëpp mbooloo mu andi liggéey dëgg rek doy na mooy tax mu sax mooy tax mbir ma jaaru yoon waaye su fekkee ne dañ koy lal lenn lu mu dëgg yàgg mbooloo ma lu mu bari lu mu jaar teew yoon day lan ay mujj la sax ndax lan dañ koo lal ci lu dëgg kon lépp lu jàkk àddina lépp lu jàkk àllaaxira dëgg rek mooy tax mu jàkk jëflante bii jëflante mbokk yi nañ ci seet suñu borom Mawlana subhanahu wa taala muy rafet te ñu teg ci dëkk waaye bépp jëflante bu ñu tegu ci dëkk ak jëflante bu mu rëy dafay da sàq mbokk yi nañu xalaat suñu borom Mawlana subhanahu wa taala yàlla yërmande bëri na mbokk yi kenn ku ci nekk suñu neexoon suñu borom mu jëflante yow ci anam ku ne waaye dee seetlu li yàlla di jëflante yow ci ak ñeewante li mu xam ci say sikk li mu xam ci say ayib yëpp lépp kon mbokk yi seetal sa borom ci lépp looy génne ci sa làmmiñ nga doon dëkk léeg-léeg ñu fenn wax lu dëkk ba tey boobu su sebet léeg-léeg ñu nar ba yàq ab diggante boo xam ne bu jaarul yoon la léeg-léeg ñu wax lu dëkk ba jaxase diggante ñaar yoo xam ne dañu meloon comme mu doon soo te lépp lan moo ko lal ñu ak nar ñu wax lu dëkk jàpp ne doo teew kanam suñu borom Mawlana subhanahu wa taala mbokk yi dañuy nax suñu bopp te waykat bi neewoon nax sa bopp nag ku am xel bu ko def kon nañu fexe ba góorgóorlu ci jëflante yi ci kër yi ci wax yi ci jëf lépp na ko dëgg la saa yu ko dëgg la rek dafay am muy ku rafet waaye saa yu ko nar la rek mbokk yi ci ab safaan ngay mujj
kon jikko bu am solo la jikko bu tumaranke ci jamono ji ñu toll jikko bu tumaranke ñu néew a néew ñu dégg ci si kii ci moo tane yëpp tam léegi sax nga gis ko dégg nga ci borom kër léeg-léeg nga gis ko ci kilifa léeg-léeg nga gis ko ci dégg nga maanaam njiitu réew léeg-léeg nga gis ko ci maanaam bopp daje ci lan si ñàkk dëkk loolee nag lu yàq rek ci addina moo ko yàq kon mbooloo yi suñuy ànd nañu ànd ci dëkk suñuy jëflante nañu jëflante ci dëkk suñu bëggee sutura suñu borom Mawlana subhanahu wa taala ndax dëgg mooy tax suñu dund jàng donc ñoom fii gerte la waaye ñoom fay talaata te saa bu ne suñ dee xool nit ñi dañuy mel ne dañoo fàtte ne léegi dafa amut ci ñeme yàlla bu ñeme yàlla ci ni ñuy yàqee jigéen ci lépp ay nar la ko te damay wax ne bàq yi gii tamit yaa ko wax képp ku waaxu ba dem bañ na la bañ ko tijjee ak léegi nga gis dafa tëdd ci ay doomi aadama kon jëflante booy jëflante dëgg dana xalaat mbokk yi lépp looy def sa diggante sa borom da nga ci jiital dëgg ndax lan ndax gis nga la tëdd fee ci ay doomi aadama te ñëpp jëlee jël bàyyiwu te it tànk jeexu nga du dellu ginnaaw waaye doomu aadama yi lii seen xel yi mooy nelaw moo tax xel mu joxe ñu ne nii dugg lu segg kooku moom li teew rek li jënd lu mu mën a nar ba am alal lu mu mën a nar ba am njëriñ lu teew ci moom day daal di jëflante ak loolu rek ngir jëf mu du seet borom subhanahu wa taala kookee nag ñu ngi dund ci musiba su ko xamee ak su ko xamul ndax lan bis dana ñëw mu teew kanam suñu borom subhanahu wa taala gàcce fees dal ci kanamam ndax lan jëflante bu yaw bi nga xam ne daan na ko jëflante ak motivité te lépp lan ñàkk a déglu la kon mbokk yi muy jigéen ñi mbokk yi muy góor ñi mbokk yi muy ndaw ñi nañu delloowaat suñu borom subhanahu wa taala njukkal ci lépp loo xamante ni dañ koy génnee ci suñu kàddu lépp loo xam ne dañ koy jëflante lépp loo xam ne dañ koy wax ñu teg ko ci dëkk moo ñu noppal fii moo ñu noppal ëllëg lépp loo nar ba jot ci soo waxoon dëgg jot da ngay xam rek lépp lu nit ki nar ba jot soo waxoon dëgg yi dana ci jot kon mbokk yi loo bëgg lu mu xoor xoor loo bëgg lu mu rëy rëy teg ci dëgg saa yoo ko tegee ci dëgg ba nga naree ba am ko soo waxoon di dëgg am ndax li wax na ne li yàlla bind doomu aadama nit ñu fexe ba doomu aadama bi du jot ci loolu kon bul yàkkamti ba tax la ngay wax lu amut jikko la nag boo xam ne na tare naa mu ci loolu ndax li ëpp ci doomu aadama yi alal la ñuy jiital ci seen dund te alal saa yu jiitoo ci seen dund dëgg daf lay jafe bëgg-bëgg saa yu jiitee ci seen dund daanam dëgg daf lay jafe pouvoir saa yoo ko bëggee ba ëpp jaww wax dëgg daf lay jafe daraja saa yoo ko bëggee wax dëgg daf lay jafe ndax nag yaa ngi wax nu la gaa yi yëkkatee rek yaa ngi wax nu la gaa yi añee yaa ngi wax nu la gaa yi kawee fekk mën na am bu gën a kaw suñu borom subhanahu wa taala te fii li ñu àtte ci nit ki mooy ci kàddoom rek léeg-léeg nga toog ci mbooloo ñu lay déglu ngay borom kàddu te la fay roti lépp dara lay déglu ko la te ñu bëree bëri ñu ngi soxla yaakaar ñu bëree bëri ñu ngi soxla ci yéen seen yéen te nga mënoon wax kàddu yu dëgg kàddu yu jaar ci yoon ñu jaar ci ba gindeeku waaye lan lañ nekk ca loxo yi ca poche noonu mooy tax wax dëgg te fii yaa ngi wax di sóoraale daraja ju ñu yëkkati wala yaa ngi wax di sóoraale lu ñu ci loxo nit mbokk yi nga wax dëgg moo tax dëkk bu jafe-jafe waaye nag lu am solo la ci dundu doomu aadama fii ci àddina àllaaxira bi ñu ngi wax nag te wax na ne saaba yi bokk na ci li yonent bi yaroon ci yow muy lépp
fexe ba lu mu métti métti ak mbir lu mu nit lu ko gaar lu mu tiis tiis te digg ba lay jaar ndax lan moom ñi leen yar sallallahu alayhi wa sallam ci dégg la ànd ak ñoom ci déggu la leen yare kon borom kër bu ne la jàngate ci sallallahu alayhi wa sallam mii ko yàlla wayloo ci yar njabootam ci dëgg te Serigne Touba léegi jël na ci référence ci dëggu fi mu doxalante digganteem ak bool yi ñi fi nekkoon kenn ku ñëw ci moom dana doxalante yow jëf niin ba war yow te lépp dëgg moo koy laal waaye képp ku jaaru yoon wala képp ku jaaru yoon dana jëflante yow ba yàlla waaye lépp ci dëgg la koy teg kon mbokk yi jigéen ñi nañu jàngataat dëkk te di ko def te di ko jëf góor ñi nañu jàngataat dëkk te di ko def di ko wax borom kër bu ci nekk na fexe ba ci ko mu dëkk te di ko yar ci këram ndax loolu rek saa yu amee yar ba nga bëgg lépp day am dëgg bu saa yu amee ci biir kër la nga bëgg lépp day am ndax lan soo wanee sa ginnaaw baa nga wut te nit ki mu fu mu teel di teew waaye saa yoo wutee lépp loo xam ne am na sa ginnaaw ba loolu yoon suñu wér rek doo ngay xam ndax nag taw fa jëmbu dëkk lu mu métti métti soxna yi dëgg la ñu wax lu mu métti métti doom yi dëgg la ñu wax ndax lan dëgg nga leen jàngal dëgg nga leen sax dëgg nga def ci ñoom loolu moo dimbale borom kër bu ci nekk kon ab bind la boo xamante ni kenn ku nekk war na koy nafar kenn ku ci nekk war na koy jàngal sa diggante sa borom ngir yàlla lii la yàlla dénk nga mën caa doxali rafet muy njaboot li yàlla dénk bu ko ëllëgee booy taxaw su kanam suñu borom ak sa njaboot taxaw ci ñoom ak ci jaar yoon loolu mooy toog bi nga xamante ni déggu la kenn ku ne war na ko saa bàyyi xel ñaareel bi nga xam ne bëgg nañ ko ci wax mooy dëkk yi ñu nekk bopp yi dañu jàpp ko am po saa yu ay caaxaan amee saa yu am po amee li Serigne Touba gënoon bañ ci dëkk Serigne Touba am po la gënoon bañ dañu mel ni ñu dëkk moom am po moom lañ gën a bëgg ma tey ay fan tuuti ci suñu ginnaaw ak équipe nationale de football ñu ne dañuy taj ko benn joyante te ci ginnaaw tuuti ay kaani alxuraan di rawante alxuraan yi njëkkante ba ay kaan jël ci raaya ba te duñu dara yi nga bokk fii ci dëkk ay nit di joyante ci mbindum alxuraan ba gis ci ay maanaam ay bindkat yu jaaru yoon mbind mu rafet mu tegut yoon mbokk yi xattu li Serigne Touba ba yoon muy am po ñuy po ba am ñu jël lañ doon joyante dëkk bi mel ne luy toj te borom mos la jëmbat loolu mbokk yi nañu bàyyi po nañu bàyyi jaaxal Serigne Touba ku ànd ak moom ci dëkk ngay ànd ak moom te am po kenn du jàll Serigne Touba kii am po yëpp gënoon a bañ la ko kon nag ñu nettali ci waxtaan yi ne am na benn waaye dafa yokkale ñëw ci sëñ bi muy xool ci sëriñ sëñ bi laaj laaj ji lu muy def mu ne ko day foofu mu ne ko Ahmadou de foofu lu fóoluwut moom lu saalam nit waaye nettalikat yaa ngi koy wax kon li ma bëgg la tegtale foofu rek mooy Sëñ Tuubaa dara ci am ko mosu koo ñëw dëkk boo xam ne Cheikh Khadim tëdd liggéey yàlla ba am ngërëm liggéey yàlla ba suñu borom gërëm mboolem gaa yi yàlla yëpp gërëm ko nangul mu tëdd ci suuf ñu koy rëpp yi yoxoo am tubbal mbokk yi lu ko gën a ñaw amul lu ko gën a rus lu amul lu ko gën a doon gàcce amul te dëkk boo xam ne la taxoon mu sos ko muy daal ba tax may wax ne ñëpp wala boog murid yëpp war nañoo fexe ba sos leen maanaam sa leen matalu seen yi ñu am da ci Serigne Touba doon jàngal waaye nekk ci dëkk boo xam ne borom ay ñee tëdd soriwul ngay yuuxoo ak a tàj ko ba sarxole ci lan ci football te lépp mi ngi doole ci kilifa yi lépp mi ngi doole ci borom kër yi ndax ñi koy def njabootu jàmbur la ña demee kenn dëkk ci leen ñëpp ci dëkk yi war nañoo am gàcce war nañoo am kers ci lan ci dëkk ci dëkku jàmbur ci def mu santaane mbokk yi Serigne Touba kon ko ku ci ànd ak moom yaa ngi nax si bopp baykat bi nee na woon Bamba laa gëm lu ma neex laay def nax sa bopp ngay def lépp luy am rek lépp luy am rek mu si ànd fu ko nit mën a defee moo xam waaye mbokk yi Touba yërmande yàlla fi nekk mbokk yi Touba ngërëmal yàlla fi nekk mbokk yi Touba bu Ndakaaru mbokk yi Touba bu Thiès
Touba dëkk la moo xam ne gars yi yàlla fi jaar ñëpp gis nañ ne Touba gii bëgg ko waaye Touba Seexul Xadiim la ko yàlla jagleel ñun ñu am góor mu nangoo dëkkoog ñun ñi nangoo dëkk ak moom nañu fexe ba borom dëkk bi li mu bëgg ci këram ñu def te li borom dëkk bi bëggoon ci dëkk bi mooy jàngale muy yar muy jaar di yoon loolu mooy tax ñu mën a kii lu tuuraanke kenn lu waxatu njaboot gi dañ naan lu neex njaboot gi wala fi ñoo koy wax njaboot gi njabootu ginaar la da nga leen di jiital topp seen ginnaaw déedéet mbokk yi da nga leen di jiitale na neex yàlla da nga leen di jiitale na neex yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga leen di jiitale na doon lu neex Serigne Touba ci dëkk bi feneen fu ko nit defee moo xam waaye fii di Touba dëkk la boo xam ne ay nit yàlla fi nekk nit yàlla yi bari bëgg ko Serigne Touba suñu borom jagleel ko ko kon nag ñun ñi dëkkalee moom nañu mus nañu yew nañu jaar yoon ay fàggu gërëm ak yërmande tey fexe bay fàggu lépp loo xam ne moo yàq Serigne bi dëkk bi ndax ëllëg dana ñëw am ñoo xam ne bu ñu dajee Serigne Touba mbokk yi danañu rus pour yàlla boo xamante ni léppam ci yàlla daa ko jeexal pour yàlla boo xamante ni léppam ci jaamu yàlla la ko jeexal koo xamante ni léppam ci lan la ko jeexal ci jàng alxuraan ak jàngale ko képp ku ñu doon sécurité war nga gudd am melokaan boo xam ne suñ la gisee ne tey Serigne Touba bi ñu te jàpp tey boo dem foo dem rek ngay gis ne société bépp dafa mas yàqu ci lépp mi ngi doon ci liggéey ñëpp ñu ko fi neex sol léegi ci lan ci ñàkk a wormaal dëkk bi te it bis dana ñëw dana wekk mbokk yi Serigne Touba borom yërmande la comme tax nga ne dëkk bi lu ma neex def lu ma neex wax loolu lépp mi ngi ñàkk mi ngi teew ci bis dana ñëw nga ci toog loolu nag dañu ciy dimbale mooy am njàngale yi ñu ne ca dana teew ci te njàngale yi Serigne Touba mooy sax daa ci sunna man talabal wusula lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasul képp ku ko àgg ci Yàlla wayal ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te bañ caa wàcc wenn yoon su ko defee Yàlla da leen dimbale ba Serigne bi bëggoon nga jaar la nga jaar te képp koo xam ne jaar nga fa Serigne bi jaar yoonu mii nga nekk ja nam ko santaane su ko ëllëgee ma xëy lu ko war a tartal lu mu métti métti doo gis looy ragal doo gis looy jàpp ndax nit yàlla ku ànd ak moom ku yàlla gërëm nga nekk nam ne woon lam jaarul nga jàpp boo doon maa xam doo gis benn fit mbokk yi nañu ànd ak Serigne Touba di bëgg fii ko la toll dañu delloo si xel yi ci fexe ba lépp luy mënti su ñu fexe ba daw lépp loo xam ne luy mëntale ñu ko daw waaye fii la daw fii la daw kon dëkk bii képp ku fi nekk am nga responsabilité bu rëy ci li yàlla gaal muy ak njaboot li yàlla dénk muy njaboot nga fexe ba def yan murit ci ñoom fexe ba def yan bi Serigne Touba doon jàngale yan boobu ñu def ci xale yi gisoon nañu lu xale yi di Serigne Touba def suñu fexe woon ba jàngal ko ndaw ñi ba dëkk mag ñi koy jàngal ndaw yi ñoo fexe ba dëkk lépp lu ñu bëgg mu jaar yoon dana jaar yoon ndax Serigne Touba bañu dara ci biir ndaw ñi loo xam ne day soxla wu dundu doomu aadama yi ci jëflante moo xam seen i coupe taalibe moo xam taalibe ku sëriñam moo xam doomu baayam moo xam jëkkër ak jabar moo xam kum ci mën a doon njàngale mu ci Serigne Touba kon soo ko déggee da ngay ci mën a jëriñ te Serigne Touba jàmbaar la joo xam ne lépp loo xam ne tey bi dañ koy soxla woo soo fexe na ko xam kon nag ñun ñoo ci des ñun ñoo des nañu fexe ba li Serigne bi bëggoon ñu taxaw su ko defee suñu dund fekk addina suñu dund fekk àllaaxira ndax dëkk bii ñu nekk dëkk bu yërmande la te it mag ñu bari daan nañu taamu ñu bari daan nañu taamu bu ñu fàttali ñu denc leen ci ndax nag dàkk bi yërmande yàlla dàkk bi nag te ñu xam ne lu yàlla gën ndax gars yi baax yëpp gisoon nañu leer yi nekk waaye dëkk suñu boole ba doon mel lu la neex kenn ku nekk war na ko daw kenn ku nekk war na ko bàyyi mbokk yi
mbokk yi ñu toll jamono yàqul waaye kenn ku ne na dawal xelam te xam ne gis ñu ñëw bis biñ ne gis ñu ñëw nit nag ñu bare bare dañ naan wax yàlla sori waaye kenn ku nekk ñun yàlla def na ko sukkuraati ne mbokk yi saa yi ko bàyyi xel yàlla ko fi ci ñu bari ko ne nit ki jigi lay def te jigi tegal la ko lu yàq du mu taw du mu bëgg yor ay otom bi du jeex ay kàkkaaram man naa naan lu ne waaye gis ñëw ñu jox ko di kaasi meew mënu koo jàllale ngir lan am na luy ñëw ci moom am na luy ñëw ci moom te ñun ñëpp kenn du ci mucc kenn ku nekk ñun yàlla yeex waaye danañu gane si am na gan bu yàlla di yoral kenn ku nekk ci ñun yàlla yeex waaye mbokk yi danañu gane si muy lan tuuti kenn ku ne dana ko gis a mucc ñu xoolal digg kaasi meew tànk yee tànk dana koy tëb di dal ngay xolat te koy kaasi meew mbokk yi digg kaasi meew te nga mënoon a sukk ci bool dankal sa bopp sax lu bari bari te du la tax a suuf tey ñu koy digg kaasi meew xool ko mën a xool yenn mbokk yi sa app jeex na ci àdduna li nga war a lekk saa yu jeexee xoolal du ci jàll dañuy sonn rek mbokk yi fu ne ñu jege ci yëpp maamal bu ne ñu yëpp docteur ñu yëpp garab gi ñu bind lu ne mu naan waaye taw di saa dellu ginnaaw yàlla ñëw de mbokk yi yàlla bu ñu kenn mu Mawlana subhanahu wa taala di ko jot na malaaka may tàng male ca weewu tàng boo di wàcc sag mu ngay xeetat sa dënn di tàng ngay tewata daal malaaka may wàcc ba sag mu jeex nga ne xul tiin aj tey ba ca kaw mbokk yi tumaange doomu aadama mbokk yi doomu aadama ak mu jëm soo ko doon xalaat di yàq diggante ñu wax lu amut du naan waaye xoolal buñ boolee say tànk ba takk boole say loxo teg ci sa dënn dañuy def sàng morsa bu weef ba mat na ba gën a bon ci dëgg moom la ñuy jël tëral la ci daa bitaas gi dëkkoon alal juróom jeex nga yoroon ay 4x4 yu bare nga yoroon waaye oto bu ci gën a woyof lañ jël mat na ba gën a bon ci dëgg moom la ñuy jël tëral la ci sànni la ci xottu oto ginnaaw oto yóbbu la ba tey ci wàllu ñu war ci dugal ci ba kër ñu jublu ci waxtu yi doomu aadama dañuy nelaw de xoolal fi doomu aadama tubaab bu ñu tijjee lan la ràppate ci ba kër suñu mbokk jublu ci suñ dee waajal xoolal la ñuy suñu amaane kii nga doon yàqu diggante tey moo war a taxaw ngir sàngal amaane kii nga doxoon digganteem ak wujjam yi moo war a dox tey sàngal amaa kii nga yàqoon digganteem ak bàyyam moo war a dox tey sàngal ñu suñ bi la fas yéene la sàng ba nga set ñu tàkkale teg la ci dénk am naa sax lu lay teg xottu dénk ci lañ la teg mbokk yi teg la ci penc bi ñëpp taxaw di teew di la gis ñu julli am na ñoo xam ne la ñuy tari di julli ñoo xam ne am na ñoo xam ne seen téléphone ba doy na leen ba mën naa kilifa nga leewaale sax yëpp yu bëri tënk na ñu tëral di ko xaar mu ñëw mbokk yi doomu aadama soo xamoon ci lu dana tax mu rafetal dund julli la ci xottu oto lañ lay ajaat sànni yóbbu la ba jëm baax ñu wàcc ba mu xool suñuy sol lañ leen ko defal di classe am na ñoo xam ne tëruñu am na ñoo xam ne tëruñu laa defal ay classe ñu wàcc ba nga xool ñu suul maasal ñii nga doon àndal sa soxna yii sa doom yii kenn ku ci nekk tiim la man jeex waaye kenn sa wut a ànd ak yow ci biir baax dem ñu suul maasal dem waaye loo koy def ak sa borom yàlla képp moo xam allahumma wa taala subhanahu wa taala ak yàlla rek maanaam moo xam nii ngay gis ci biir baax maanaam léegi jëf naa ci biir baax malaaka yi danañ la toog danañ jar te su subaan sëriñ ma nee na malaaka yi buy ñëw seen bëjël gudd na lool ñooy xaar suuf si di wax di ñëw ci biir bàmmeel su ñu accès ba ñuy bàmmeel danañ la laaj ay question yàlla ngay fekk nga xam dañ lay laaj mooy lan man rabbuka man nabiyuka man diinuka man kitaabuka kan mooy sa borom waaye lu mu yomb ndax bu fekkoon ne yow jaamu sa borom ndax da nga xam kan mooy sa borom ñu bëree bëri dafa ñëw nee nañ alquraanu karim
mbokk yi bàmmeel ku koy xalaat bàmmeel koy xam ne lañu dugg doo yàq diggante mi doo yàq diggante nit ak mbokkum nitam te léegi WhatsApp yii ñu xewal kenn ku ci nekk moo xam mujj la wala maanaam kay wujjee moo xam borom moo xam lu mu ci mën a doon kenn ku ne intérêt ngir gaañu rek lay xool ba yàq moroom nitam te bis dana ñëw muy bis bi ma wax soo ko fàttalee ba def ba ci sa dugg mbokk yi da nga bàyyi xel lu bare doomu adama ci ak tumuraanke lay mucc doomu adama ci ak tumuraanke lay mucc doomu adama ci lay delluwaat kon doomu adama na bàyyi xel yi tax ñu bind ko te indi ko mu nekk ca noonu su ko defee dana mucc suñu duñ tënk dañuy wax ne tomb bi ñu doon waxtaanee muy dëkk dëkk nag lan lu bëree bëri moo xam ci biir kër yi moo xam ci soxna yi borom kër yi moo xam ci sëriñ si taalibe yi moo xam ci taalibe yi sëriñ si kenn ku ci nekk war na ko jikkoo su ko defee ñu rafet suñu dund ci jëflante bu rafet nit lu muy def na ca seet boromam subhanahu wa taala sa mbokk mii ngay yàqu teram sa mbokk mii ngay teg loo xam ne nekku ci moom bis boo dajee suñu borom la koy mbokk yi koy xalaat bàmmeel koy xalaat tëraay bàmmeel lépp dañ ko sóoraale kon bu ñu ne kàddu gi dañ ko dégg rek mu génne ci jëmiñ koo xam ne day wax lu ko neex déedéet nañu fexe ba waxtaan su ko déglu seetal la ci amal njariñ bi jëfandikoo loolu rek la ñuy mbooloo yi ñu leen di waxtaan bi ñuy bëgg nit ñi fàttaliku diggante ba borom wa zakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin am na ñoo xam ne ci mbooloo su leen fàttali ñu fàttali kon tomb baa ngi noonu bu ko kenn bàyyi mu jàll muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw su ko defee ñu tëjee ci Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne mooy borom bés bi nga xam ne Serigne Fallou doomi Serigne Touba doy na jagle ci moom allahul fadil asim kum jox nga leen teebale yéen fàttali muy fadul alim doy na góor moom waaw suñu waaw suñu seex naa waaw maanaam balaa moo bëgg ci ki nga xamante ni moo waral guddi gi balaa moo dugg ci waaw balaa mooy dugg ci ki nga xamante ni moo waral guddi gi tey muy Serigne Fallou ñi sàkku ci mbooloo bi nga xamante ni ñooy soppee Serigne Fallou yi ak képp kuy dégg kàddoo ñu dajale xàtte yi jox ko Serigne Cheikh Massaw ndax moom liggéeyam ci koñ bi donc daa doy sëkk rawatina nag at mu jot mu ñëw amal ñu waxtaan wi soññ ñi ci diine soññ ñi ci li nga xamante ni moo la fi indi te bëgg fi muy jaamu yàlla kon nag wax dëgg yàlla war nañu lamb si ñuy poos ngir jox ko xàtte yi joo xamante ni dañ koy jox ci suñu xol yu set na waxtaan wi ni muy demee at mu jot kon ñu ngi sàkku